Esi moo nekk jànq bu woy mbugel woy bu ees bu jógee buñ génnee démba wala barki démba waaw woy mbugel coono mbugel mooy Esi moom moo génne singulam bi fii si biir Sénégal waaw so man kontaan naa lu ma ñëwee fii Sénégal pour génne single bi daal so Esi mooy noonu rek foo gis Esi nga gis mbugel di nga gis ne wàllum yëfi woy daal loo xam ne nekkoon na ci man lu yàgg parce que lu nekk yàlla jox na ku nekk dara man nag yàlla daf ma jox woy loo xam ne bëggoon naa ko bi ci ma nekki xale ba léegi mag naa léegi xam naa déggantaan woy mooy naka nekkut comme ma nga beats wala lii rek woy gën naa xóot luñ ko fogoon waaw soo looloo tax man origine man Gambienne la Gambienne man foofu laa juddoo Gambie foofu laa juddoo foofu laa yaroo man mag naa ma dem Angleterre dem jàngi waaye damay bëgg di dem Gambie toujours waaw waaye Gambie man foofu laa yaroo foofu laa juddoo wax dëgg na yàlla man bu ma demee Angleterre dama dem foofu jàng waaye du woy dama dem jàng accountant waaw waaye ma seet ne ok léegi jàng naa ba pare léegi naa seetaat si woy gi daal parce que loolu dayul si man mu ngi ci man ba léegi ma seetaat génne ko fu mu nekkoon parce que dama ko bàyyoon muy nelaw man ma yëkkati ko génne ko fu mu nekkoon ma ne léegi waxtu bi jot na nañ jóg woy loolu moo ma tara indi fii Sénégal pour génne single bi bu ñuy ooyee mbugel coono bi comme ni ma ko waxee nii rek dama tegoon woy bi boor pour dem Angleterre pour dem jàngi loolu moo taxoon ma tegangu musique bi benn boor waaye comme ni ma ko waxee deyul dama ko teg rek parce que dafa am yu ma waroon a def understand nga dem understand art bi daal nga xam naka la yenn saa yi da ngay woy waaye da ngay arrêté tuuti pour seet lu ko gën a neexal daal so loolu moo gënoon a tax ma tegangum ko parce que man dama ndawoon quoi so léegi ma ne comme que waxtu bi jot na nañ jóg woy waaw